liñ fi ni dajale leen la man bi ngeen sàkkoo ndaje bii man ak sëñ Mbacké dañ ko waxtaane ne duñu dañ di dajo di leen ñëw recevoir leen ci ay salle da leen recevoir ci mbooloom responsable yi ñu am ci biir dëkk bi entre Touba ak Mbacké nan woo responsable bu ne mu ànd ak juróomi nit ba juróom benn nit ñëw fekke jataay bi ndax li ñuy waxtaane fii du lu ñu war a waxtaane ci saal wala lu ñuy xurumtoo dañ koy waxtaan ci penc mi buñ fi jógee kenn ku ne bay sa waar jëmale ay campagne nag dafa jot parce que président Macky Sall lebal na leen lebal ba fa lebal leen lu mu mënut ndax diir bi mu toog ci réew mi li mu def Touba defu ko ci sax dëkk yami gañe kon nag boo leen gisee nag sëñ Galas mii sëñ Cheikh Abdou mii di toomi sëñ Mountakha heure foo leen gisee sëñ Mountakha gis fa Cheikh Abdou gis fa sëñ Galas mii bu leen président Macky Sall tànnee kon loxob sëñ Mountakha génnu ca kon nag li ñu war a def leen la mooy que bu dee ay murit lañu te gëm Serigne Touba te bëgg a sagub yoonu murit sag Serigne Mountakha sagub dëkk bi nan defaraat suñu toogaay bi lenn la mooy gis ngeen ñiy wut dëkk bi ak ñi nekk di wut réew mi président Macky Sall lu mu defar ñeneen wàll ga opposition ba taxaw fa ne dañuy yàq wóotuñu lu dul génn seen i doom ak seen i gone tëj seen i doom tëj seen i soxla ne nag na gone yi ak doomi jàmbur yi génn taal dëkk bi lakk dëkk bi buñ ko lakkee ñun ñii ñoo koy fayaat seen i ndox seen i impôt si yéen lañ koy daggaat di ko defaraat kon nanu yeewu jot na ñii taluñu xuloo taluñu xeex liggéey laa bëgg ñu def ko ñu jàppale leen bu mënee nekk te état li tax ñu jàppale état président Macky Sall mooy que am nay doole joo xam ne mën nañu accompagner jigéen ñi man bu ma kenn jàppale nañ jàppale jigéen ñi bul leen jàppale ci formation jàppale leen ci matériel jàppale leen ci financement jàppale nan ma man mii ndax ñii ñooy sama doole ku leen am ma ku leen ñàkk ma daanu battre campagne nag ci kaw condition dama koy wax daam lu koy lal mooy que ñu jox ñu moyen maanaam moyen logistique ak financier muy doole poste ak matériel bu ñu campagne ndax campagne lu ñu opposition parti au pouvoir la ñuy campagnal parti au pouvoir boo koy campagnal boo bala nga naan ndaam da nga fay ne mënuñoo ñëw man may jël sama salaire Serigne jël sama salaire ak la ñu am di kolo ay oto yu nit ñi dugg wala bu ñu demee di xool ay nit di leen xool ñu defar seen café dajale seen nit ñu waxi kase daal di wan leen ginnaaw wala wacc fa ay bale wala yooyu dafa war a révolu man Mbacké yéen laay waxal suñu joxee moyens yi mu laaj ñu def suñu joxul moyens yi mu ko laaj nag maay jël engagement devant la presse que du ma bouger 1 mètre du ma ko bouger ñii duñu bouger 1 mètre parce que nag ay samay nawle leen la may daj ci ñoom xam naa ko te nag yoratuma doole ak koom goo xam ne dinaa mën a dem di organiser meeting ak accompagner leen ñu wax ak seen i nawle fan dëkk seen i nawle fa nekk lan jot a def ci ñun dañoo sonn def ko kon nag nañ leen jox moyens yi ndax ñii seen i carte lañ yor wallahi azim seen i carte lañ yor ñu ci bëree bëri dañ naa la mosuñu wotal président Macky Sall kon ñii ñoo jar a seeti nañ leen jàppale jox leen moyens yu ñu campagne li ci des tamit yéen it ma di dénk leen benn affaire li ci des bu leen yàkkamti ndax lépp mënut a xëy sotti nanu defoon di xëy di daanu tëbëg daanu ba indi formation yi tëbëg di daanu ba indi ay financement tëbëg di daanu ba indi ay matériel bu soobee yàlla bu nu wonee suñu bopp ci campagne bii suñu xanaa nag sëñ Cheikh Abdou du seetaan doomam du dem ci président ne ko waa ADE kat liggéey na ak ñoom sëñ Mbacké sëñ Galas mi xanaa dana ne président waa ADE kat jar noon a jàppale bu ñu jàppale ñu gën a am doole xëy na lan mënoon ñu mën koo ful loolu mooy jàppale gi mais nag pour le moment campagne moo dën mal nañu jox moyen ñu campagne suñu joxul moyen duñ campagne. du député du haut conseil du conseil économique social amul benn boo xam ne bu mu ci demandé ndax bu ñuy déposé liste kenn gis sama tur waaye nag am naa koo xam ne nii jàpp naa ne jot nañu cëral ko ndax effort bi muy def ci politique ak ay maigre moyen war nañ koo taxawu président joxe na ko waaye nit ki da nga koy évaluer en fonction ci li muy def man gëm naa bu wér li muy def ci social ci terrain bi boo wëree moroomi jeune am ñi ko fiy def boo ne benn doone ñaar muy Abdou Lahad mii kon ñu mel noonu nañ leen valoriser politique c'est bien beau mais dañoo war a toll moment boo xam dañoo war a valoriser ñi nga xam ne ñi ngi def des résultats gis nga loolu bu amul dañuy continuer comme ça rek buñ demee recyclage te recyclage nag dafa am fu muy yem
kon loolu sëriñ bi je tenais vraiment à le dire parce que kàddu yu bëggoon mu bëri waaye bu ñu amee autorités yu mel ne yéen ngeen mën a ñëw déplacé wu il faut loolu ñu wax leen ko. kon li ñu dégg fii tax mu war a dalal sunu xel ci li ñu jëm ci kanam mel na ni li koy saafara incha allah danañ ci taxaw ba li war a agsi ci yéen ci lu ngeen mën a yombale liggéey bi ci fu ngeen di dem ci ndeyjoor ak càmmoñ lépp mën a jàppandi. Serigne Mbacké Cheikh Abdou Lahad ci sama tur ak turu Serigne Cheikh Abdou mi ak mbooleem ñu àndal ci biir coalition bi di fas yéenee taxawu ba bu ñu àggee incha allah le 31 juillet sunu borom defal ñu ndam lu leer naññ ci département de Mbacké. bu leen ci am lenn lu ngeen di xalaat ci lépp loo xamante ni lu leen di jàppandal seenub liggéey la ndax ñii kat fa ñu jógee ku ko xool xam ne am na ñu fa bàyyi te war ngeen leen a fekkaat fa ñu nekk ñoom it ñu jóge fa ñu nekk seeti ña ñu bokkal liggéey bi ngir ànd ak ñoom ci loo xamante ni dana tax li ñu bëgg ñu mën koo am ci nu mu gënee. moo gën ci réew mi ndax ku ne xam na ne am na fu réew mi toll wax yi ak coow yi bari na ni ngeen ko waxee li fi président de la République Macky Sall def ci département de Mbacké. waaye mu def ko ci dëkku Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bii te Cheikh Ahmadoul Mountakha seereel ko boppam te ku xoolit da nga gis war naa tax ñun ñu gën a laxasaayu jóg ànd ak yéen ànd ak population département de Mbacké ngir li ñu fiy wut incha allah sunu borom defal ñu ko. kon ñoo ngi leen di rassurer bu baax ci li nga xamante ni moo leen di yombalal li ñu fi dégg ndax am na loo xam ne gannaaw élection yi lay mën a am mais am na loo xam ne avant lay am. kon lii am avant te muy yombalal seenub liggéey bu leen ci am benn xalaat lu mu gën a gaawe incha allah danañ ko lijjanti teg ko ci seeni loxo ngir li ngeen di def ba ñu mën a am ndam sunu borom jàppanal ko ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm.